dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. bokk na ci loo xam ne dafay tax kenn du la mën a noob man de bëgg naa góor ñépp nañu dem defi lii may wax parce que man xam nga lu ma jaaxal man kër goo dugg boo ne ana soxna si ñu ne ma nga néegam ana kilifa gi ñu ne la faatu na. bi ma defee benn gëstu ci armeelu Bàqee yi ca Touba ñu ne ñiy faatu maanaam ñiy faatu téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent ay góor lañu doon maanaam téeméer bu nekk nga xam ne junniy nit yu faatu fukki jigéen a cay am ña ca des ñëpp ay góor lañu doon 1000 personnes bu ñu faatoo waa léegi nag bu boobaa gis bi ñu man maa ngi soxna Awa Mbaye bonne santé loolu bëgg naa nga defal ma ci xayma lan moo tax góor ñi di gën a dee jigéen ñi lan ban feebar la ñu am wala luy problème bi kër yu bari soxna saa nga fay muuru di jommi sëñ bi moom dem na bu yàgg. léegi nag lan moo waral loolu xayma boobu dem leen ngeen gisu ji ko ñiy faatu ci góor ñi moo ëpp ñiy faatu ci jigéen ñi maanaam presque dañ leen a triplé te loolu yu doonut loo xam ne lu xel mën a nangu la. léegi nag lan mooy problème bi wala noob yu bari yi la góor ñëpp sunguf nañ leen béjjën nañ leen ñëpp a ngi dee ndax béjjën yi da ngay am sa boroom kër ñaaw njort jàpp ne dafa am keneen ku muy bëgganteel wala jàpp ne daf laa nar a takkal wujju wala jàpp ne sa mbëggeel ci moom day wàññeeku te pourtant du dara début ak continue mën ta yam seet buy soog a sëy si waaw jërëjëf góor ñu bëree boo leen séenee buñ doon ñëw seen biir bi ngay njëkk a seen maanaam bala ngaa seen bopp bi moom biir bi ngay njëkk a gis parce que seen biir yëpp a neew yi góor ñëpp la seen biir yi neew yi ndax ay noob jigéen ñi bàyyi leen noob defal ma sama jëkkër ji lii luy tax xelam ci man rek lay dem luy tax nangam loola kay yaa ko mën a defal sa bopp nit kay yaa ko mën a defal loo xam ne fu mu toog xelam dem ci yow mais loolu jërul sunguf jërul béjjën fexeel ba lam bëgg dee ca ne lam bañ dee ko moytu xanaa jànguñu wasiyatu Penda Diop bi ma doon def ci ajuma bi paase gisu bis bi fexeel ba lam bëgg nga di ko def lam bañ nga di ko bàyyi te gis nga li ci gën a bon aaroona mooy noob gu fanaan moo gën a bon kort xam nga mboolem njabar yépp korte ci gën a bon waaye noob gu fanaan moo gën a bon kort loolu moom day rey nit fi saasa bëri na boroom kër yu faatu soxna sa muuru di mëlañ ànd ak nit ña di yuux ak di sëpp jalañ ñu naan démb mi ngi woon fii moom leer na ko ne moo ko rey parce que sëriñ bi da koo jox ak noob ne ko noob gii boo demee jox ko sëñ bi mu naan ko defal ko ci café far yàlla def bis boobu mu teel a nelaw wala sëñ bi guddee ñëw wala sëñ bi ñëw ne soxlawul wala nangam ak nangam nga denc ko ba xëy suba nga jox ko mu naan ko dee loolu mi ngi ci dëkk bi jigéen ñi nañu bàyyi noob amul njariñ gis nga ki la bëggul amal fu lay dem mu dem li mënta dem nañ ko fa yemale li mën a dem nag nañ waxtaane lan mooy tax mu dem mais pour yow jàpp nga ne pour sëb sëy stable pour sëb sëy tegu ci yoon pour sëb sëy mën a mucc faaw nga sunguf faaw nga béjjën faaw nga gas faaw nga suul mais loolu yaa xayti du sax yëfu jullit sañ ngaa sëy bi am problème nga dem ci sëriñ ne ko ñaanal ma sama borom lépp luy jafe-jafe sama diggante ak sama borom kër bii mu teggi ko mais sëñ bi man daal damaa bëggoon nga defal ma loo xam ne sama borom kër day topp ci sama ginnaaw nangam ak nangam nga ne ko neel njabaral ma sama jëkkër kay parce que njabar la daganul dafa xaraam léegi nag lii moo tax nag li ci ëpp wax dëgg yàlla kilifa yi borom kër yi di faatu lii moom bëgg naa ñiy yëngu ci wàllu santé nañ ci def gëstu bu gën a yaatu lan moo tax góor ñi rek di dem xam naa suñ mbokki jigéen ñi tey moom danañ ma mere mais amul problème réewum jomaay la ñu nekk xëy na wax ji mënta neex mais nag loolu mooy dëgg lii dëgg moom bu jotee nañ ko wax parce que suñuy kilifa yii fi nekk it ci loolu la ñuy toqental fi mu toll nii mooy wax ji moom jërul maslaa jërul muy neex nee ko tàcc ci digg bi rek ñëpp bokk ci yem nañ ci gën a bàyyi xel moytu noob yi ñu def nit ñi lam bëgg dee ko toggal lam bëgg nga di ko sol dee ko sol fam bañ nga fay dem boo fa di dem lam bañ nga koy wax boo ko di wax kam bañ nga ànd ak moom bol ànd ak moom waxtu wam bëgg nga génn ko waxtu wam bëgg nga duggaat ci kër gi dugg ko ci kër gi lam bëgg nga di ko def dee ko def lii kay wax dëgg yàlla moo gën a garaaw noob sax noob gii moo gën a efficace parce que ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa
nit bu lay def musiba nga di ko ji teraanga mais bu yàggee mu ne ay lay wen daf lay teg fam la war a teg mais malheureusement jigéen ñu bari nag dañoo yàkkamte da ngay sëy si tey ñaari fan ñett ñaari weer ñett nga bëgg yow ñu teg la foo xam ne ña sëy 40 ans sax amuñu ko ëpp sëy mënta neex sëñ Fallou nee na bala mu ne nux ne war liñ naan jamono sax moo dem ba ngay gis ay waxkat yoo xam dañ koy jéem a weddi naan ay paanu lem ak paanu xorom man gëw ma loolu paanu lem kese fi nekk mais xalaa kulli xaalin li yàlla bind fasiroo fil ardi fansuro kayfa kaana aqibatul mukassibina wala munsarina walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwilan mbir yi fa mu nekkoon fa la nekk ba tey fu nit jaaroon démb lam dajeeloon ba tey jii boo fa jaaree loola ngay taseel fu nit jaaroon jàll ba tey jii boo fa jaaree da nga jàll waaye fu nit jaaroon échec ba tey jii boo fa jaaree échec sëy na la neex am la neex yàlla mayu ko kenn moom kay da ngay doonub jaam sa doom ñëw doonub sang wala nga bëgg a doonub sang ci sa kaw jëkkër sa doom ñëw doon jaamum ñépp lii moom yàlla xaatim na ko rëdd na ko te dootu ko effacé moo tax loolu nañ ci bàyyi xel soxna yi bàyyi leen jabar yeeg noob yi ngeen di def jëkkër yi ñëpp a ngi faatu waaw góor dina la romb ndeysaan balaa yegsi la biir bi yegsi da nga gis biir bu lu yàgg mu soog a yegsi waaw yooyu biir yëpp a am tooke ñu naan day noos nga gis soxna si di ndamu naan man maa koy lakkal yàpp ak non neel maa ko noob neel dama koo sunguf ba biir bi neewi waaw waaye boo ne dama koo lakkal dara lakkaloo ko dara lu tax biiram bi toll nii loola na ci soxna yi bàyyi xel waaw jërub benn soxna di fay rajoom noppi naa ci dégg nga du dëgg ñu jàll ci leneen Arona léegi nag kon luy tax kenn du la mën a noob wutal maxugu ron maxugu ron maanaam ron gu maxe demal nga faxas ca max ga nga di ko faral di maq noob gu la nit mën a jox boo ne ko nikk ci sa loxo rek tooñ na loolu moom na ko góor ñëpp def yi suba moom maxugu ron bu mu des ci réew mi waaw maxugu ron moom bu mu des fenn ci réew mi ndax noob jeex fi saa soo ko dee maq dee ko faral di maq boo demee ba sa xel dem ci rek maq ci tuuti nga naan ndox mu jàll bu soobee suñu borom moom amul ku lay mën a noob ci àddina noob guñ la mën di defet du jàpp waaw nga gis góor gu ñàkk fayda moom it dem bëgg jigéen joo xam ne bëgg ko mu ne la man bëgguma la du man ak yow demal seeti keneen am na keneen ku ma bëgg nga ne tey ma dee mu jaral la nga dem ci sëriñ naan noobal ma ko ma topp ci sama ginnaaw yaa ñàkk fayda jigéen moom itam di ko def topp góor bëggu la mu jaral la nga dem di ko noob pour mu bëgg la mais ki la bëggul kay boo ko bëgg yow itam dimbale ko moom ci ñàkk bëgg gi Arona saa su nit taxawee ne la man bëgguma la lenn képp nga mën a def dimbalee ko mooy yow itam bëgguma la ku la mën a ñàkk man koo ñàkk mais li gën a doon ñàkk fayda ci àddina mooy nit man laa muñ man laa ñàkk ba pare nga topp ci ginnaawam di yàppari naan ko man mënuma laa ñàkk mais ki nga xam ne kay moom xam na ne man nga koo mën na laa ñàkk te mu wóor ko ne yow mënoo koo ñàkk mais kooku jaam la lay def doonub sang ci sa kaw kooku yaa xayti buñ ñu ko woon wëral nit ñi buy jàpp ci loxoy nit ñi di leen indi du la ca boole parce que moom jàppe wala nit ku ñàkk fayda la jàppe moo tax personnalité ak dignité ak fulla li wolof yi naan juddu bu rëy nday ak bàyyi waaye fulla ak fayda boroom ku la mën a muñ man koo muñ ku la mën a bàyyi man koo bàyyi lu la nit àttana xañ nangu koo ñàkk parce que yàlla képp fi nekk man gëw ma jamais de la vie man personnellement gëw ma topp ci ginnaaw nit di daw man gëw ma loolu te duma ko mës a gëm ci àdduna waaw bëgguma ko topp ci sama ginnaaw di daw man itam xanaa ñu def mam néew takk ma ci ak buum di ma diri ci ginnaaw nit te bu boobaa sax nag jombul danaa siisu donte amatuma kàttan waaye li feek samam xel mii mi ngi dox may ànd ak sama sago wallahi wa rabbil kaaba duñu mas a topp ci ginnaaw nit di daw waaw gisuñu ko ñu ko jaral ci kaw suuf waaw diggante asamaan ak suuf moom loolu nekku fi xaw ma nag fu dul foofa waaye fii suuf si tege ak fii asamaan si tege diggante bi moom lu ñu topp di daw nekku fi képp ku ñu mën a ñàkk rek mën nañ laa ñàkk lii mooy fulla mais dem ci sëriñ defal ma kii lii moom kat nangam mën na laa ñàkk kay mais liñ naan xaw ma lan ku la fàtte mais effacé ko ci sa xol effacé ko ci sa xel fat yow boo ko sax fàttalikoo ci àddina boo tasee teeg moom nee ko tur wi naka laati waaw loolu mooy fulla mais nit war la ginnaaw nga topp ci ginnaawam di yapar yi mu jaral la nga dem di ko noob ak yu kenn xamul mais jëru ko lu la nit jàpp ni moo la ko gën a bëgg bàyyee ko te nga nekk ca la nga war a nekk ala kulli xaalin lay sab cër da nga ci jot te kenn mënu la koo xañ du fii du feneen waaw
moo tax loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. waaw muy ku man di doon nag muy ndey muy bàyyi muy soxna muy jëkkër muy doom muy directeur muy comme ci man di doon lépp lu la nit wan ni la yéenewuma la ko bàyyee ko te nga nekk ci la nga war a nekk lay sab cër yàlla war la koo jox bu jotee moom du ci man dara buy ñëw da koy féete ko lii mooy fulla mais bul topp ci ginnaaw kenn di yapari bu la ko kenn jaral bu mu doonub directeur général ak PDC ak ñëpp a ci bokk yem comme man di doon ci la mu jiite entreprise ba mu jiite président ak ministère ak ñëpp a ci yem bol nangoo topp ci ginnaaw kenn di yapari